ndigalal Serigne Souhaïbou Ndoye Ridwane waa fondation Doona Soxna Mame Faty Diakhaté di liggéey bu am solo di wër ci tool yi di joxe ay xéewal rawatina nag ci daara yi ak ci hôpital bi suñu borom dogal waa fondation bi dajaloo indi ay xéewal ngir indil leen ko ana loolu nan ngeen ko jàngate. waaw alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf sëñ Saliou ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Saliou di leen nuyu di leen siyaar bu wér ñaan Serigne Cheikh Mbacke Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. waaw loolu de ñu ngi ciy sant bu baax a baax di sant Serigne Saliou di sant waa fondation bi di sant jëwriñ ci Serigne Souhaïbou Ndoye waaw di ci xéwal yi mi xam te ne mu ko taamoon na di ñëw ci barab bi di ko fi indi waaw day mel ne nag bi mu ko tàmbali woon daaw la ko tàmbali woon waaye ren tamit dafa mel ne baaxantan na ko waaw indi na añ indi na reer loolu itam ñu ngi ciy sant bu baax a baax ñëw gi tamit tawfeex la ndax bu ñëwee moom dañ ko séddale mbokk taalibe yi mooy docteur yi fi nekk di yor wàllum faj bi waaw dinañ ko séddale ñu xéwalu ci moom ak jàpp nag dëgg la ñu ngi ñaan suñu borom gën leen a kàttanal gën leen ko defal tawfeex ba ngeen koo mën waaw ñu ngi ciy sant bu baax nag ñu ngi sant bu baax di jégalu nag ci kàddu gi waaw mën naa ñàkk waaye rek sant na. jërëjëf xanaa boo doon dolli doona Soxna Mame Faty Diakhaté ci seen taxawaay ci pas-pas bi nga xam ne moom la ñuy doxal ci liggéey bi lan nga leen di dolli. ñu gën a góorgóor rek te gën a àndandoo nekk benn toppante ni ko sëriñ bi daan waxee waaw gën a fonk jëwriñ ji di ko topp di topp ay ndigalam ndax it gis nañ ne moom am na nosu am na programme it tamit tey mel ne yéen a ngi dox ci programme te mbir moom bi dox ci programme rek saa su nekk tamit ngeen di évaluer li ngeen defoon daaw di xool lan ngeen ci mën a yokk ak lu moo nekkoon ay impact ngeen mën koo wàññi waaw bu yàggee maanaam lépp li ngeen bëgg mën ngeen ko am ci liggéey bi ndax comme ginnaaw da ngeen féetewoo togg xëy na bis bu set ngeen gën a xool nu ngeen koy yaatalee ba togg yi di gën a yaatu ci ñeneen ñi nga gën a soxla mbokk taal yi gën a soxla waaw loolu daal xam naa ñu ngi tuub bu baax di jégalu ci kàddu yooyu waaw. jërëjëf xam naa kon mu mel ne ñu ngi ñëwoon fii Touba Xelkom fii ci hôpital bi fekkoon fi ñëwoon fii ci hôpital bi fekk fi médecin bi doon waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy liggéey bi Doona Soxna Mame Faty Diakhaté kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di fas yéene jàllaat ci yeneen daara yi.